fan yi ci gannaaw dégg nañ président muy wax di dal ci ñi nga xam ñooy sàmm jikko yi ñuy sàmm jikko yi ba àgg ci ba ci na imaam yi nga xam si ñooy nekk ci mihrab bii yonente bi saa salaam ñëpp xamoon nañ ko fi mu daan defaree jullit ñi ci mihrab la ko daan defaree imaam président de la république du Sénégal taxaw ni imaam yi waruñoo taxaw ci minbar yi di wax nangam ak nangam te yonente bi saa salaam moo njëkk a wax loolu ñu koy naqaru lool ba kanam ba ci suñ kanam suñu borom ñu ngi koy naqaru mu metti ñu lool ndax jàkk yi yaakaar naa ak daara yi bu fekkee mën ñu ci defaree xeet mi dul baax loolu ñu koy naqaru lool àgg ca ba recruter ay imam yoo xam si nee nan dana leen yebal ñu dem ci rançon yi dem waxanteeg imam yi ñu saasa seen xutba mbokk yi xutba bi duñ ko saasa mukk li yàlla wax moom la ñuy wax ak yeneen tam saasa ak mag ñu baax ñi lii fi sàmm jikko yi di woote te mooy dindi ndaw ñi jikko yi ñu topp ñu bañ kaa topp ñëpp ko war a xeex ku ci ne am nga ci responsable ndax yonente bi alayhi salaam moo jëloon loxaam ni man raa minkum munkaran fal yughayyiru bi yadihi ku gisul naqari suñ borom fal yughayyiru bi yadihi dindi ko sa loxo ku ko mën di dindi sa loxo fa in lam yastati' fa bi lisaani ku ko mën di dindi sa loxo dindi ko ak sa làmmiñ ku ko mënul naqari ko su xol ku ko xam ne ñett yi mën naa dindi sa loxo yow wax wóoru la ñun nag amuñu kàttan waaye suñu làmmiñ bii mooy suñu kàttan téere suñu borom bii ak jàngale mag ñii mooy suñu kàttan fu ñu toog daan ko fa wax suñu bakkan bañ ñu joxe ko ci yoonu yàlla bañ ñu joxe ko kon loolu ñu ngi koy naqar lool ñi ngi xaar nag imaam yi mu yebal ñu war a ñëw ci région yi ba xam buñ ñëwee lu ñuy wax ba xam buñ ñëwee dañ fiy teggi jàngale yonente bi indi seen jàngale bi bopp wala lu ñuy wax góor jigéen daal moom baaxul xeet yu njëkk yi moo leen alak fa jaalna aaliha saafilaha wa amtarna alayha xijaaratan min sijjiilin manduudin yonente yàlla luut ay góor jigéen ci la njëkk a feeñ suñu borom keroog ba mu koy alak suuf sa ya féete woon kaw la féete woon kaw moom la jël rëppali ko mu féete suuf mu alak ñëpp te seen biir am na ñoo xam si ñu doon sellal suñu borom loon waaye ñëpp la boole alak kon li ñu bëggal xeet bi mooy su mucc am ñëpp mucc mbokk yi yàlla na yàlla defal ñu taxe defal ñu mujj gu rafet mujj gu rafet nag boo koy ñaan ñu bari dañ naan amin waaye xamuñu luy mujj gu rafet mujj gu rafet mooy faatu ci gëm yàlla ñu bari jàpp nañ nit ki bu accident yi tëli bi wala ñu rey ko wala ñu nàngam dafa am mujj gu ñaaw déedéet ndax mbokk yi Omar ibnu Xattaab fii sama kanam ci mihraabu jumaa jàkka fi leen ka rey abu lu'lu taxaw ci sàppe bi ci gannaawam bàyyi ba Omar ibnu Xattaab kàbbal mu fekk fa paaka boo xam si kenn xamuñu toll mu di ko dëbbax Omar ibnu Xattaab kooku est-ce que footuwul ci mujj gu rafet ndax ci mihraab Seydina Ali ibnu Maljam moo ko rey te kooku ñoom saxaabatul kiraam yi rek kon jàpp na nit ki ku dee ci accident wala ku dee ci deewe ni ñaaw yooyu mujj da nga am mujj gu ñaaw déedéet yàlla na yàlla defal mujj goo xam ni bu ñuy faatu suñuy làmmiñ la ci mujj mooy laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam wa aleykum salaam wa rahmatullah